même sax moom affaire bi il était mal gêné pour vraiment ma nekk ci rajo boobu mais après Youssou affaire ay rey la ko doon def parce que da doon déglu naan bàyyi leen ko foofu rek xam nga xelam bu dellu see dana ñëw te pourtant noonu la demee bi sama xel dellu see dama ne non man li may def nii teguma ko fenn waay parce que damay xëy dégg Boubacar Diallo naan 99.4 kërëb ma laan wuleen ma fii moo xew de rek boobu Boubacar Diallo ma leen jàpp leen fii bu Boubacar Diallo maye 10 000 ma maye 20 000 bu maye kii ma def la le mais après à la fin ma dem ba si yàgg ma ne non man nag man ku mën a tooñ laa quoi vraiment léegi man daal lii du ma ko bàyyi dem sama liggéey benn yoon effectivement non noonu la mujj demee mais wax dëgg yàlla stratégie la rek te xam nga TFM lu ci neex mooy barke Rasulaay man xam naa ne fii gars yi dañu ma bëgg parce que am na loo xam ne maa ngi koy def teguma ko fenn te du yoon mais teguma ko fenn mais xam nga loolu Kouthia loolu moo may ñëwal ci sama laaj bi Kouthia yow lu tax yow télé bi lu la neex nga fiy def lu la neex nga fiy wax dégg nga yow daal vraiment Kouthia yow amul benn daan bu ñu lay teg bu la neexee taxaw wax loola neex yàq loola neex ñoom njaga yàq loola neex Youssou yàq loola neex patron yi ma bëri xalaale ma ci au passage loola neex nga waxaale ko ci dégg nga bu dee dem am contrat fi dem fu la neex te dara la ci fekk dara non est-ce que loolu benn yoon laa ko def déglu ma la kamal dëgëral fii man dama nga xam Kouthia yow fit gi nga am fii ak maatay gi nga nekk ci kër gi pour lan non est-ce que du wax maatay parce que boo waxee maatay day mel ne damay def lu ma neex non def mu lu ma neex déggu ma la stratégie la stratégie laa def benn yoon quoi mais benn yoon boobu laa ko def mooy dem Rewmi FM te dem naa ba ci biir ma xam na ne li may def nii vraiment amul sens mais bi ma waaji wooyee di reetaan dama kon Kouthia Youssou Ndour dafa ma woo dama Abou Bilal mu ne ma may ma dédicace maa ngi lay déglu nii moo la gën a dee ma ne ko mu ne ma man la Youssou mu ne ko mu ne ma Rewmi FM dox naa mu ne ko mais grave may ma dédicace mais après mu mel ne dañ ma gis nga morceau bi ci teg animé moo ko dama wàcc jëlaat samay bagage te ngoon si ma daana ñëw xam na ne lii wax dëgg yàlla vraiment gàcce la quoi mais si tamit noonu laa mënoon def parce que instant boobu maa ngi ñëw ci da wax lu baax non lay léegi Jax fii nag taf lañ nga defee ñi wax ci rajo yi Kouthia dëggantaan damaa bëgg nga wax Sénégal yi taf en 30 secondes Kouthia la moo la jëlee Walfadjri dëggantaan mais Walfadjri Aïssatou laaj ama question bi Kouthia lan moo la jëlee Walfadjri mais Aïssatou da nga ñëw ñu def la directeur des programmes waaw Sidi Lamine gëm la jox la cër man tamit kon ma yaakaaroon ne moom li ma am Walfadjri li ma am fii nii laa am Walfadjri rek bon mooy voilà la différence Sidi administratif la Youssou culturel la Youssou xam na ne kii artiste la Sidi na la dénk naa la télé bi yaa yor programme bi lu fi jubul na nga ko leeral lu fi jubul dénk na lépp leer ba ma ñëwee man tamit nga ne ma Kouthia lii laa bëgg nga doxalee man la xoolal ni ma neex laay doxalee ay surtout yow fii dara nga ne ma ah bon dana leer lii yaa bëgg nga def lii ngay def mais parce que boobaa boobu ay surtout boobu ay émission bi sponsor diw moo la koy may wala yëre bi diw boobu lu bëri xamuñu koon donc dama doon jël ay yëre di ko dem di ko sol xam nga di def publicité noonu mais comme que Aïssatou dañ ko nommé woon directeur programme te dafa war a ñëw pour xoolaat programme bi saytuwaat bu baax bu gisul loo xam ne jaaduwul day taxaw ne Kouthia li nga def nii jaaduwul nii la demee ba ma ko waxee dama ne ko xoolal Aïssatou man dara damay def lu ma neex fii mënoo fi jëlee dara mais li ko borom kër gi sant moom la def dafa sanctionné et puis man nangu sanction bi man tamit ma dem mais du ay loo xam ne daf ma taxaw xool ma Aïssatou xool ma nii rek neex ma ko xaj bi màtte kon nekk ma xaj bi màtte non mais déglu ma la mais instant boobu il fallait ma coller la benn motif tamit parce que instant boobu il fallait ma wax ne nit ñi mënu wax ne Aïssatou lii ak lale mais loolu c'est du passé mais ci cadre gën a leeral rek mooy dafa am ñoo xam ne dañu culturel am ñoo xam ne dañu administratif yow ci li nga xam ne moom la sa patron dénkoon ne la yat baa ngi nii ku doxalul amul diw jubalal yat boobu moo dal sama kaw parce que liñ ma waxoon pour ma def ko jubalu ma mais su ma bëggee nag wax dëgg yàlla ba ma demee ba génn TFM ba génn Walfadjri ñëw ci laay soog a xam ne nag ndekete état yi du benn waaw am na ñuy comprendre am na ñuy comprendre te yow Aïssatou xam na ne fii moo gën a neex dëgg la léegi tonton Mag may ma 5 minutes alors Jax tonton Mag nee na mi ngi waaj nangu caméra yi yooyu noonu léegi kon nañ nga taf-tafeem homme politique yi surtout campagne électorale bi xam nga def nga génn nga fi yu bari
baraaye dafay baraaye génn fecc bi gars yi gis naa Dakar dafa gars yi jëlaat fecc ba on accélère la cadence vraiment def nga lu ne récupéré nga slogan wu yenn homme politique yi dóor ko te bu weesoo sax ay campagne électorale yooyu man damay seetaan si Kouthia Show bëri na personnage yi nga jël ay homme politique lañu mais li nga bëgg a xam mooy nga ne ma waaw wala déet ak tamit bu dee mës na am te ñaata lañu la jox ak yooyu surtout Mimi Touré Mimi Touré moom promotion bi ñu ko may xanaa sax war na laa woo sax defanteeg yow lu baax yëkkati la benn borom comme ça buñu dee ñaa yëkkati benn 10 millions sax dóor la ko ne la jax si yére yi nga solo ak ñoomin seet non mais Mimi Touré mu ngi seetaan émission bi maa ngi moom mosuñu gisee woo na ma téléphone nag wax dëgg yàlla ne ma affaire bi daf ko dépassé vraiment kontaan na félicité ma mais loolu yëpp xam lu ko waral télévision bi moo toll foofu te animateurs yi ku ci mel ne Boubacar Diallo ak Pape Cheikh Diallo jàpp nañ ci ak équipe bu yeewu leen ak surtout animateurs yi parce que bu fekkee da nga jël benn terme di ko def ñoom ñu daal di koy jël valoriser ko dëgg la Boubacar Diallo il fait taxaw na fecc ko ci grand théâtre waaw yaa bi dégg pour lancer public bi xëcc loolu def ko adduna ñëpp di seetaan Pape Cheikh tamit def ko adduna ñëpp di seetaan mais ñoom bu ñu soxoroon tey loolu am bu ñu soxoroon tey dañu koy naj dëgg ci seen tànk wax ci li nga xam ne moo leen fa indi bañ ci wax kon affaire bu demee ba tey touché couche yëpp ñoom ci lañ bokk parce que heure boobu am na heure ñu koy seetaan ak personnage yu fay nekk dëgg la lii nga xam ne moom laa lay wax nii Mimi Touré moom may dégg bu fekkee ne dégg na émission bi na profité pour gis ma jox ma dara parce que man tamit sonn naa trop non parce que sonn naa trop waaw sonn naa trop parce que man ñu ngi may ñaan à gauche à droite Khalifa Sall la même chose ñu bëri dañu yaakaar nañ may jox ñoom ñëpp maa ngi leen wax ne bu fekkee ne lii ñu xaalis bu ñu ko lekkee du rees xam nga parce que man maa ngi bëgg a dee maa ngi joxe te joxuñu dara léegi taf yëpp pourquoi yow nga dem seeti ci Karim Wade pourquoi non Karim moo ma woolu benn yoon dewuma ñaari yoon Adja Aïda Diong de passage ma koy nuyu di ko ñaanal fa mu nekk yàlla ko yàlla foofu waaw mu insisté trop ne ma Kouthia nit bu nekkee ci lëndëm di la woo da nga war a ñëw seet ko ca laa dem seet ko wax dëgg yàlla en tant que citoyen simple ñu waxtaan simplement ma génn simplement joxuñu jox au contraire man maa fa bàyyi sama 18 000 mais moom joxuma dara dama ko seet parce que sama goro la parce que man xam nga ne Sindiély laay wër waaw dëgg la man Sindiély laay wër man boobu ba léegi ba ma déggee ba tey 10 ans ngi nii ma topp Sindiély ba tey bàyyi ma moom laa bëgg fu ma dem moom laay def ba tey moom laa bëgg kon ñooñu dama ko seeti rek kon tey ndax ëllëg mun naa faa dugg man tamit maar day taane yàlla na yéex léegi Jax ñaari question moo ñu desee man ñu tafee ko mooy yow artiste nga wax nga ko sànq da nga doon def ay spectacle def ay son ay cassette et cetera donc loolu yëpp da nga ko bàyyi pour ñëw jéem a nekk administratif donc yor salaire kon ak ni nga ko waxee léegi nii sa xale yi nga xam ne léeg-léeg bu marché neexee nga lamb poche jox leen yooyu donc li ma bëgg a xam mooy dëggantaan Kouthia financièrement parlant weccit bi poche bi xaw na dis quand même non à gauche à droite non mooy Samba Mbayaan compal yi ñi nga xam ne moom maanaam li ñu may ma koy am di ko may di ko séddoog ñi nga xam ne wax dëgg yàlla taxawuñ ma benn yoon instant bi nii Korité baa ngi ñëw dama tiit sax parce que xam nga ma tiit mooy ay jigéen nañu taluñu lettu taluñu dara te li ci des ci koor gi bëritul te dañu war a sol yére parce que xamuñ ñi lan mooy problème bi Korité ku ci sol lu baax dañ naan moo TFM nañuy lekk de amuñu fa dara maa xàllaa ci Kouthia nañu yem léegi loolu noonu mun na déclencher benn esprit boo xam ne il faut que après ñoom ñu dem seen lu ñuy def may ñaan yàlla nag yàlla di ma suturaal ma am lu ma leen di jox ba yàlla dimbali leen ba am fu ñu taxawal fa TFM parce que ñi ñëpp TFM lañuy représenté fu ñu leen xàmmee du 2S fu ñu leen xàmmee du Sen TV fu leen mën a jàppale nga jàppale leen parce que sag la pour TFM ñoom nekk ñoo xam ne vraiment ñu am solo nañu parce que duñu ma laaj xaalis duñu ma laaj dara bu ñu amee dañuy ñëw bu ñu amul dañuy ñëw macha allah léegi dernière question mooy Kouthia yow li ñu xamante ne yow xam nga yow yàgg nañ ay at musuma laa dégg loolu nañ ko wax sañ nga wax lu ne am nga fit wax lu ne mais musu Kouthia musuma dégg nga ni diw mooy sama jabar musuma dégg nga ni am naa nangami doom musuma dégg nga nga dédicace ma chérie wala bébé wala nangam musuma la dégg sa kër kenn xamul fan la Kouthia léegi kon ñeent yooyu man laaj rek ma profité waa laajaal la ko rek mu jeex Kouthia am nga jabar waa wala déet si am naa jabar nu mu tudd soxlul ñuy wax turam depuis kañ nga ko takk depuis 2005 maa ngi ko takk bi ma nekkee Walfadjri ba may takk jabar parce que 4 personnes fa nekkoon parce que bañ koy wax kenn gëmu ko Ndiaye doon ko annoncé ne Kouthia day takk jabar parce que ñi ma ko waxoon ñëpp gëmuñu ko donc dama ko nit ñi gëmuñu ko 4 personnes nekkoon ba waa ji sama jabar sax sama mbokki jabar dañ foog ne aw ma ay mbokk à part sama famille y avait que tonton Aada def naa si la mu ñëw affaire yooyu quelques personnes def naa Boubacar Diallo woo na ma ci guddi gi jour bi astafurlah le lendemain
ataaya ñu may félicité pour affaire jabar bi sama doom tamit buñ ko xamee ci Boubacar Diallo ñu ko xamee émission c'était en 2009 ma ngénte mu annoncé na Kouthia day ngénte 9h midi Boubacar moo def 9h 11h ma def 11h midi ngénte ba ma dem ngénte tudd ba pare dem liggéeyi donc man sama côté soxna ak doom dama leen génne sama vie privée mais ñoom naka lañ dundee gis seen papa di grimé wu di sol ay Mimi Touré ay robe ay capp ay maquillage ay affaire ak di boo génne ñu ne Abou Bilal fii Kouthia fële donc surtout sa jabar waaw nu mu ko dundee non mais da ngay wax sama jabar parce que am naa doom boo xam ne waaw très rapidement am naa doom boo xam ne toll na ko nii presque waaw mu ngi def na mu ngi université am na doom boo xam ne am na niveau université am na waaw non c'est-à-dire que non du question lu c'est-à-dire que am naa doom boo xam ne am na niveau am na bac mu ngi université vraiment tamit am naa doom bu ndaw boo xam ne xale la mu ngi moom tamit xale bu ndaw la mais soo gisee dugaluma ñoom ñu changé wu leen parce que dañ ciy dund man dañuy dund seen yaay dama fekk may nekk comédien di leen labat ba loolu am ñoom ñu judd kon li Balla Gaye wax rek xaalisu comédie moo leen takk xaalisu comédie moo leen ngénte kon dañuy nangu ne ñoom xaalisu comédie ci boppam ci la seen papa suturaale moo tax sama vie privée du exposé ma ko ci loolu ñun nag loolu ci sama côté dama ciy sant bu baax sama parents yi sama famille parce que xëy na ci loolu la ñu yaree man exposé wu ma sama jabar ci dara wala sama doom ci dara des fois sax ñu bëri yaakaar ne aw ma jabar billaahi danaa toog ñu ne Kouthia amul jabar amul dara am ñoo xam ne pour ñoom xamuñ sax fu ma dëkk mais foo dëkk justement foofu la ñuy jeexale foo dëkk bon man daal maa ngi Sénégal waaw man daal maa ngi Sénégal waaw émission bi jeexal tàggatoo may gërëm ñëpp nag di remercier une fois ñëpp di présenter tous mes excuses personnelles Télé Futurs Médias parce que am na loo xam ne vraiment li nga fi expliqué ñu bëri xamuñu koon tey te am na ñu bëri ñoo xam ne dañ koy jàngatee ci c'est pas normal c'est normal may jéggalu képp koo xam ne mos naa la fi def lu ñaaw war a wax lu ñaaw une fois encore may jéggalu te xam ne ne équipe bii nii tey équipe bu mag la télévision bi bu soobee yàlla ci kanam buñ ko continuer nii TV5 Monde war a Canal Plus yow ko la ci woo doo dem ba TV5 Monde nga dem non lan laa fay def parce que waa TV5 Monde ñun nañuy seetaan waa Canal Plus ñun nañuy seetaan parce que toll nañ ci niveau bu am nañu loolu xoolal plateau bi nii xoolal techniciens yi xoolal boy yi lii nga xam ne da nga koy seetaan mel ne ay plateau xoolal plateau Dakar ne dort pas xoolal plateau sport xoolal yeneen plateau yi day mel ne ay plateau yoo xam ne kon Canal Plus donc ñun ñu ngi sant yàlla li ñu leen di ñaan mooy ñu renforcer jàppale techniciens yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu amul contrat non jeex na temps bi jeex na di gërëm ñëpp une fois encore may gërëm ñii di leen ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram yàlla jàppale leen ba ñoom doonte ay star ay sut tamit yal na yàlla defal jàmm personnel bi tamit ak ñi nekk fii ñëpp ku ci amul contrat yal na yàlla defal contrat ñu saytuwaat bu baax xale yu góor yi jàppale leen parce que télé base bi moom mooy ñi nga xam ne ñooy techniciens yi nga gis nii ak ñi nga xam ne ñooy yenu di wàcc boo leen jàppale rek ñu dem d'accord alors ça c'est yal na yàlla defal jàmm non mais xam nga laa bëgg man damay tàggatoo rapidement parce que damaa bëgg Kouthia bala ñoo dem nga defal ma kii boobu en fait nga defal ma benn mix de braaya ngi braaya ak on accéléré rek ñu yëkkati waayu jotaay bi kon da nga bëgg ñu braaya ci biir koor gi nga braaya ci doo braaya Kouthia waaw jéem léegi non bala ngaa braaya xaama tàggatoo ba pare léegi donc mbokk yi face to face la woon may remercier tout le monde ñëpp ñu si jàpp tonton équipe technique tout le monde léegi nag Kouthia tu fais ton show Dieyna Aïcha non Dieyna mooy joxe Braya mooy Braya la Dieyna Aïcha fii Braya Aïcha moom mooy joxe d'accord jàngal ma Braya on accélère